asalaamaaleykum sama mbokku sénégalais yi man la seen frère Mame Thier maa dellu si waat rek tey benn short vidéo espérant que du yàgg comme toujours di leen ziar yéen ñëpp di leen bëggee lu bëri doon def gym fii nii si plage bi à Saly Petite Côte mu doon defe naa zone bi gën a nice si Sénégal xaaral ma wan leen ci tuuti rek xam nga moo nekk nii fii mooy Petite Côte Saly donc géej bi dafa nangu woon plage bi. Donc il y a eu un projet de la SAPCO xam nga ñoom ñoo puusaat géej gi avec des Hollandais comme ñun Sénégal mënuñu dara lépp lu ñuy def rek dañuy wooyi tubaab bi ñoo def xeer yi nii puus géej gi mu delluwaat pour léegi ñu gën ko mën a exploiter touristiquement léegi am na ay plage am na lépp boo leen xoolee nii quoi. Gis naa nag xam nga gars yu bëri muy ñu nekk ci SAPCO bee gars yu bëri ñu ngi toog di gërëm Macky Sall quoi nee nañ moo financé projet bi et cetera et cetera. Di ko gërëm bay jooy may wax rek ne mu ngi mel ni rek nga jël sa bon jox ko ne ko demal marché mu dem marché ñëw toggal la maafe nga añ ba pare toog woo waa kër gi yëpp di ko gërëm bay jooy ma xamal leen ne rek Macky Sall da ngeen ko jox seen budget muy 4000 milliards ne ko dépensé ñu ko ci biir état bi budget boobu noonu tey ku jënd suukar sax bokk nga ci. waaw ku jënd meew ci boutique naar bi sax participer nga ci ku jënd ceeb bi ngay lekk sax participer nga ci budget bi mais ñun nag vraiment xam nga dañu am benn manque de culture politique boo xamee ne xamuñu sax liy xew ci dëkk bi quoi pour ñun noonu Macky Sall moo doon alal ji si ay parents am xam nga ñëw di financer quoi vraiment laisse tomber quoi jarul sax may insister ci côté boobu mais dama leen doon wax rek ne rek tey ñun Sénégal yàlla wërsëgal nañu ay places yoo xamee ne yu mel nii amuñu dara loo xamee ne dañ koy envier ay Malaysia xam nga ay Singapour tey bu fekkoon ne am nañu ay njiit yoo xamee ne depuis l'indépendance ils investissent vraiment pour le peuple quoi mais du fekk du doon benn course boo xamee ne ku dàq sàcc ay milliards quoi. Donc damay ñëw directement dugg ci déclaration patrimoine bu Idrissa Seck bi mu nga xamee ne moom la def barka démb coow li yëpp ñu ngi jéem a créer waa OFNAC nee nañ ko OFNAC li tax ñu koy rendre public quoi. te OFNAC ñoom sax nee nañ rendre ñu ko public mais li ci gën a dramatique ak li ci gën a comique mooy nit ñi taxawuñu xool seetlu laaj Idrissa Seck ndax yow da ngaa amoon sa papa mbala sa yaay dañoo yoroon ay usine ay sociétés yu mag international yoo xamee ne tey ñoom ñoo la tax ba nga doon milliardaire bii nga doon quoi est-ce que alal ji yow lew na ak alal ji yow foo ko jëlee parce que amul benn politicien muy Macron muy keneen bu yor alal bi nga xamee ne Idrissa Seck tey déclaré na ko quoi ne moom da koo am quoi te mënta wax bés buñ ko woowoon justifier foo ko jëlee lu dul ñëw di inventé ay histoire consulence yoo xamee ne mësu ko def fenn ci àdduna léegi nag muy am dina am moom du ñàkk Sénégal ay doomu RAM yu ko gëm quoi mais mu ngi noonu daal am Afrique dañoo am nattu yàlla bi ñun ñëpp xam nañ ko mooy amuñu ay njiit yu baax donc nañu ñaan yàlla rek ba nga xamee ne ëllëg dinañu may ñoo xamee ne vraiment dinañ bëgg dëkk bi bëgg seen waa réew bëgg seen vraiment seen société. Donc dama doon wax ci côté boobu noonu mais du ma ci sori lu bari damay dugg rek vif sur benn sujet boo xamee ne temps yi maa ngi koy gis ci télé yi benn mode lañ ko bëgg a def mooy di invité dans certains plateaux yoo xamee ne dañ fay indi maître El Hadj Diouf muy saaga Sonko di wax lu ko neex dama ne woon sax dootuma wax ci bouffon boobu parce que c'est un comédien boo xamee ne léegi ormay ñun ñëpp xam nañ ko sénégalais yëpp comprendre nañ ne benn doomu RAM la boo xamee ne jarul sax ñuy perdre suñu temps ci moom mais man ñi may gën a pointer du doigt moom mooy waa Walfadjri mën naa comprendre sax les télé en ligne yi nga xamee ne tey ñoom buzz la ñuy wët ak vue xam nga dañuy bëgg di ñu leen seetaan mais li ci gën a metti nag moom mooy une télé boo xamee ne vraiment ak feu Sidi Lamine bi mu fi nekkee il n'aurait jamais permis un maître El Hadj Diouf mu ñëw toog ci télé bi di insulter un digne fils du pays te li muy wax yëpp ay kàcc la amul dara lu ciy dëgg ay jàpp naa ko gis naa terrain yi mu sàcc mais El Hadj Diouf bu fekkee ne yow da ngaa ne ñun ñuy topp Sonko ay doomu RAM lañu yow gis nga Sonko sàcc yi mu sàcc gis nga terrain yi mu sàcc mais doo ñu dimbali si yàlla ki yonente bi nga won ñu terrain yooyu ndax ñun sax ñu xam ne Sonko sàcc la génneel ñu terrain yi nga xamee ne gis nga ko mu ko doon sàcc mais di diffamer nit comme ça gratuitement di inventeur boo waxee laalee fii dem laalaat feneen te li ngay wax yëpp ay kàcc la amul dara lu ciy dëgg yow nee nga Tullow Oil fa laay mujjee quoi parce que fen boobu noonu dama dégg temps yi le professeur Laoul ne pour am benn restaurant boo xamee ne existé wul à Londres mais tellement les gens cherchaient ce nom en tant que restaurant ba nga xamee ne booy def recherche yu sur Google mooy doon nom bi jëkk génne boo tàppee nom boobu quoi
donc pour wan leen ne rek ay fen boo koy wax di ko wax dina dem ba am na nit ñoo xamee ne dañ ciy ngooy bu seen yenn politiciens yi nga xamee ne ñoom ils s'informent pas. gis naa Diallo aussi Seneweb un jour invité benn jigéenu APR mu toog aussi di dal Sonko ci côté boobu naan coowal Tullow Oil mais Tullow Oil ñi nga xamee ne ñoo ko créé woon ñoo ko inventé woon Madiambel Diagne en tête Yérim Seck ak Baba Aydara ñoom bëggatuñu sax ku wax waxi Tullow Oil ndax Tullow Oil ki ñu waxoon ne moo bind article ba di Michel Madsen ñoom ñu bind ne Michel Dame Sène la tudd xaw ma xam naa mbokk Dame Sène bi way bi nekk Thiès di taasu xam naa moom lañ ko bëggoon a tàkkantel ne moom moo créé information bi ñoom tey kenn bëggatul di ci wax ndax ndaw sañu tuumaloon moom moo ñëw ba Sénégal def enquête am ne leen yéen da ngeen di duul man sama tur boo leen di feneti bu leen ko ci dugal xam nga ñu jàpp leen numéro téléphone yi ñu créé woon Baba Aydara boobu ba léegi mu ngi nuuru ci géej gi nangootul génne Yérim Seck kenn waxaale wu ko mu ngi naan ndaw si mais yow lii sa yoon newu ci c'est pas ton problème tu peux pas être accusé ak défenseur xam nga lu nekk mu wax moom mi ci boppam sax bëggatul ko ci wax yéen nag ngeen continuer di ci duul mais Tullow Oil invention la boo xamee ne Madiambel Diagne si boppam moom moo ko fenoon ànd ak ñoom Yérim Seck ànd ak ñoom nu mu tuddati Baba Aydara mu nga xamee ne moo ko piloté woon ñoom ñëpp dañ leen jàpp la main dans la poche xam nga yéen ngeen bëgg nag tey bëgg ci continuer di si insister di wax ay wax yoo xamee ne dara amu ci mais yërëm leen seen bopp fen yooyu ñëpp xam nañ ne Tullow Oil man dama ko bëggatul sax ngeen koy wax mais li ci gën a triste mooy yéen da ngeen am ay journalistes yoo xamee ne ñooy toog ci télé yi di leen seetaan ñu ngeen continuer di ci duul mais Tullow Oil invention la boo xamee ne Madiambel Diagne si boppam moom moo ko fenoon ànd ak ñoom Yérim Seck ànd ak ñoom nu mu tuddati Baba Aydara mu nga xamee ne moo ko piloté woon ñoom ñëpp dañ leen jàpp la main dans la poche xam nga yéen ngeen bëgg nag tey bëgg ci continuer di si insister di wax ay wax yoo xamee ne dara amu ci mais yërëm leen seen bopp fen yooyu ñëpp xam nañ ne Tullow Oil man dama ko bëggatul sax ngeen koy wax mais li ci gën a triste mooy yéen da ngeen am ay journalistes yoo xamee ne ñooy toog ci télé yi di leen seetaan ñuy continuer noonu mais yéen yow Pape Ndiaye la tudd xaw ma gaa bi doon def émission Walfadjri Pape Ndiaye yow koo yeb yow Pape Ndiaye koo yeb ngay taxaw sax tu te permets le kilo naan Ousmane Sonko dégg nga déclaration maître El Hadji Diouf ñëwal seetal sa bopp Ousmane Sonko buy seetal boppam si plateau boobu lay ñëw seen plateau xur ndab boobu nga xamee ne foofu lenn rek fa manqué woon ngeen teg fa ay ndambeeg yooyu di ko jaay ak major boobu nga xamee ne c'est un faux type xamul sax lu muy wax boo ko xoolee rek xam ne c'est un intellectuel malhonnête il cherche du buzz yéen Ousmane Sonko lu muy def foofu mais vous nous emmerdez quoi yéenay ñan Sonko ñàkk na fayda noonu bay ñëw naan toog foofu day défendre boppam ci maître El Hadji Diouf man Sonko benn affaire rek bés bu ko defee ma bàyyi ko billaahi bu toogee sax di tudd turu maître El Hadji Diouf ma bàyyi ko ndax ñu jegee maître El Hadji Diouf nee nañu moom El Hadji Diouf li ko gën a metti mooy li ko Sonko nawloowul Sonko buy tontu Macky Sall lay waxal mais pas yéen ñëw seen télé boobu nga xamee ne tey ça s'est transformé à des troubadours jigéen ñoo xamee ne amuñu benn information taxaw naan maître El Hadji Diouf yéen da ngeen porté woon plainte Sonko pour diffamation El Hadji Diouf kañ la mas a porté Sonko yéen seen lépp porte presse la El Hadji Diouf affaire am yëpp porte presse la ñëw ci yéen des incultes ñoo xamee ne amuñu benn expérience journalistique ñëw toog ci télé yi séquestré télé yi di fen suba ba ngoon bëgg ñëw taxaw naan ñu ay Sonko dafa war a ñëw ci Walfadjri pour démentir quoi Diomaye sax waru ko def benn suqo sax bu nekk biir parce que warul taxaw di leen tontu yéen suñu leen tontoo nii sax dafa fekk dañu am tuuti jot sax ñëw di wax ak yéen vous êtes des incultes yoo xamee ne jaru leen sax tontu lu ñu liy wax ak yow Pape Ndiaye yow da nga yabaate ku yabaate nga te il faut que tu arrêtes sa affaire inculte yi na nga ko téye bu baax foofu yemale ko Walfadjri mais bu ko dugal Pastef mais vous êtes kii là sama gars yi bëggoon naa conclure ci nuñ koy waxee ci Covid bi mais damay bàyyi def beneen vidéo uniquement pour wax ci Covid bi quoi ndax sama xol sax dafa commencé tàng quoi te maa ngi nii xam nga boo ñëwee ci place yu mel nii da nga ko war a enjoy mais waroo sax nekk fii naan da ngay tontu ces troubadours quoi maa leen di ziar rek di leen jox rendez-vous ba ci kanam.